asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu ñëpp di ñaan yàlla doon dalal jàmm si réew mi ñu ngi nuyu jiitu kër gi El Hadj Bougane di ko ñaanal wér di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal tawféex di nuyu Cheikh Mbacke Ndiaye Spine ak Soxna Masila maa ngi nuyu Soxna Gagne Sir Gueye ñu ngi nuyu Afi Mag si Espagne di nuyu Asfal Balamine di transporteur si Yëmbal ñu ngi ziar di ñaan di sàkku jàmm si réew mi ak dal tey dañuy jël si ba léegi si placenta pour mottali ko muy ànd bi nga xam ne moom mooy si la xale bi nekk mu ëmb ko mu nekk di koy yiir ak di koy dundal ni mu koy yiire nag mooy daf koy protéger ba maanaam saleté ak microbe yi jógee si biiru yaayam du àgg si moom da koy aar ba ñuy wax déchet yi mu jaarale ko si li ñuy wax cordon bi muy buum bi mu dem si yaay ji la xale war a dundee muy glucose bi di oxygène bi di calcium bi di fer bi mu fexe ba indi ko jox ko xale bi kon rôle boobu lay joué kon dafay joué le rôle de filtre day segg dafa mel ni daal tame boo xamante ni daal dafa sew ruuj bën yi ba yi nga xam ne molécules yu ndaw yi lay bàyyi ñu jàll yu dëgër yu dijj yi mu tee leen duñ mën a jàll noonu lay liggéeyee lenn daal la mënta segg muy virus dinay jàpp bactéries yëpp mais virus nag moom dafa doy waar moo tax virus sida mën see jaar dem si xale bi virus rubéole mën a jaar dem si xale bi mënta téye aussi les toxines lu mel ni li ne si alcool sangara ak yi ne si cigarette ñu ko wax nicotine placenta mënu ko téye dem si xale bi moo tax boo ëmbee di tux baaxul ndax soo ëmbee di tux xale bi oxygène ba mu waroon jot dina toog un quart d'heure ba oxygène boobu day wàññeeku te ngelaw loolu moom la war a noyyee moo tax ñi ëmb ñëpp war a moytu cigarette ak sangara mais rabat na ñi ëmb ngeen bàyyi xel bu baax médicaments yi aussi mënu ko téye day dem directement moo tax bu ngeen gisee léeg-léeg bu ñuy faj nit ba mu jël ëmb nga bëgg a jël garab ñu ne déet doo mën a jël garab loolu la ñuy daw moo tax bu ñuy faj nit ba mu jël ëmb daan ko arrêté du di sax boo naanee garab bi da ngay avorté déedéet ban garab yow mën a naan sax du indi avortement mais ban jeexital lay dem am si xale bi ndax day dem directement si xale bi loolu mooy problème bi placenta mënu ko téye kon foofu la ñuy wax ngeen bàyyi si xel bu baax a baax kon lii mooy li nga xam ni dañu ko indi woon si placenta kon ñëw nañ si rôle am si kàttanu yàlla prochaine émission daañu ñëw si li wax cordon ombilical muy lié placenta boobu ak yaay ji muy tiwo ba nga fa lépp di jaar ak géej gi nga xam ne sa la xale bi dund danañ si ñëw géej googu ñuy wax liquide amniotique question yi ñaar la kii daal nee na moom arthrose du genou moo ko sonal maanaam méttitu articulation bi ñuy wax oom bu koy lem day sonn dafay gonfler di tàng di métti di néewi wutal daxaar ñetti leenu daxaar ñetti leenu ŋaam ak daxaar ngay wut beneen si ñett nga togg ko ba mu ñor si lii sa ndox genn wàll bi di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo ñëw question bu mujj fi ñuy jeexale kii daal dafa gént gis këram di gën a yaatu waaw daal sa alal mooy yokk rek si kàttanu yàlla loolu jàmm la ñu tàggu fii leen jox leen beneen jotaay jërëjëf